jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambaar News mbokk yi nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defee la saa su ne tey ñu fas yéene waxtaan ci wàllub làmb ndax yaakaar naa ne fii ñu nekk tey ñu ngi ci CNG de lutte bi promoteur yëpp ñu ngi fi dajaloo fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy situation bi dal làmb wala bi làmb jugee mooy mbokk yi buñ delloo ginnaaw tuuti amoon na làmb ju am arène nationale diggante Franc ki nga xamante ne mooy Ama Baldé CNG bi yëkkati woon ci ay yëglekaay communiqué que ni làmb dafa war a jeex 18h30 keroog làmb ji xaw naa guddee wala guddee na sax ndax yaakaar naa ne bi ñu fiy jugee premier combat bi ñu koy sifflé 17h15 jot na. loolu nag waral na ni am na coow loo xamante ne am na ci yoon bi ci mbër yi ba kenn ñàkk ci bakkanam mu waral ministre de l'intérieur jël ay matuwaayam arrêté li nga xamante ne mooy làmb waaye bi ñu koy arrêté président bi nga xamante ne mooy président Malick Ngom ci biiri kàddoom li mu wax mooy bi ñu arrêté làmb moom yëgaluñu ko dara dañu jékki-jékki rek ni ko nit ñi ñëw yëgee moom noonu la ko yëgee yëg-yëg boobu nag mooy bind nañ leen ñu war a fas yéene waxtaan balaa bind boobu di ñuy tontu lettre boobu yëg nañ ni làmb arrêté nañu ko mais bi ñu arrêté làmb tamit bi ñu koy ubbiwaat dañ leen a woo waaye bi ñu leen woowee ñoom ñëpp ñu ñëw ñoom njabootu ñi nga xamante ni tey jàpp nañ ni ñoom la ñu woo nee na li tax ñu woo leen mooy jàpp nañ ni ñooñu ñooy tëgg événement yu mag ñi moo waraloon ñu woo leen biñ leen woowee ñu ñëw fa la nga xamante ne mooy ministère ñu xamal ne leen làmb ji kat ubbi nañu ko waaye maanaam dañoo am ay règle lu ñu leen teg règle yi ñu leen teg mooy nangam ak nangam ak nangam moom ngeen di defee li nga xamante ne mooy làmb mooy làmb du jeex du weesu 18h30 ngeen tàqali ko am na ci ay promoteurs yoo xamante ne jël nañ ay kàddu ci biir waxtaan bi ku mel ni Ouzin Production ku ne xam ne les mercredis ak samedi moom ci lay tëgg ay journée waaye moom li mu xamal président bi nga xamante ne mooy Malick Ngom mooy ñun ñi nga xamante ne ay promoteur lañ surtout man Ouzin Production làmb su ma ko tëggee 18h30 day fekk sama làmb jeex bu yàgg waaye léegi te man sama làmb ñu ngi koy siffler à 16h30 léegi bu ñu ko siffler 16h pile 17h day fekk làmb ji jeex te làmb ji bu jeexee 18h30 temps boobu ana lan laa ci war a mën a def jooytal nañ li nga xamante ni tamit aussi mooy frais d'organisation bi nga xamante ni moom la mbër promoteurs yi ndaw yi di joxe googu ñu koy joxe ñoom promoteurs yi ndaw yi wax nañ ni que ni mënatuñu lu mel noonu ñu di ko yëkkati di ko joxe ndax dafa metti location bi nga xamante ne def nañ ko stade bi dafa metti làmb bu ñu ko bëggee jël amul benn accompagnant boo xamante ne état jël na ko jëmale ko ci njabootu làmb ba pare bëgg leen a sàkkal heure bi nga xamante ne heure boobu la ñuy arrêté metti na ci ñoom promoteurs yi waaye nag situation bi du mbër promoteurs yu mag yi ndax promoteurs yu mag yi yaakaar naa ne ku ci nekk am na ay journée yoo xamante ni dañu koy tëgg mu doon ay journée yu mag ndax ku ne xam na ne 1er janvier dafa am promoteur yu koy tëgg 25 décembre dafa am promoteur yu koy tëgg 31 juillet dafa am ay promoteurs yu koy tëgg te yooyu yëpp ku ci nekk xam na ne ay date la 4 avril dafa am promoteur yu koy tëgg te date yooyu yëpp ay CNG bi ñoom ñoo ko moom ñooy xool ki leen neex ñu jox leen ko ngir ñu mën a tëgg événement yooyu léegi événement yooyu ana promoteurs yi nga xamante ne tey ay promoteurs yu ndaw lañ lan la ñu am ci làmb te ñoom ñëpp ñoo yem même licence bu ñuy dagg muy 300 000 francs léegi ñu ne kii mooy promoteur bu mag bi waaye kii mooy promoteur bu ndaw bi promoteur bu ndaw bi nag moom moo ci gën a ñàkk bàjjan ci làmb moom mi nga xamante ne tey dina tëgg ay xale tëgg journée yoo xamante ni ay mercredi dina ci mën a jël ñeent ba juróom benn mercredi nga xamante ne di nga mën a boole lu mat 200 et quelques xale dañuy bëre léegi nga jël ko méngale ko ki nga xamante ne jiili la mu tëgg 4 journées yoo xamante ne 4 journées yu mag la tête d'affiche yi ay mbër yu mag a mag a mag mbër yoo xamante ne ay mbëru 100 millions 80 millions 150 millions moom nga jël boole leen ci benn journée kon mu mel ni làmb fi mu toll nii nag fi mu jëm mooy mu ngi raam jëm ci benn mbir te mbir moomu mu jëm tey yaakaar naa ne ku ci nekk war naa xam ne làmb mu ngi li muy xeeñ nii neexul te promoteur bépp promoteur boo xamante ne nii am na date dina góorgóorlu ba tagg ko mooy déwén incha allahu rabbi ragal naa promoteur yu bare du ñu tëgg làmb ndax làmb bari na ay texte ak règlement yoo xamante ne nee nañ musul jóg ci làmb waaye règlement yi ak texte yi gars yi dañu ko jëluloon ñoŋal ko ba mu ñoŋ muy 16h bi nga xamante ne moom lañ mus a wax ni moom la ñuy siffler làmb waaye nag am na leneen loo xamante ne lu bees la lu ñëw ci làmb muy
mbër mi nga xamante ni ñoom mooy acteur principal bi moom moo ñëw fas yéene bëre buñ la woowee 3 fois ñëwoo wuy si CNG bi dañ lay disqualifier yëkkati sa loxo adversaire waaye yow moomee sa reliquat doo ci jot dañ koy jox ki nga xamante ni mooy promoteur bi mooy yow tëggoo la bëre woo ndax dañ la fayoon pour nga bëre mais bëre woo léegi xaalis boobu dañ koy jox promoteur bi mooy mujjee téye xaalis ba waaye dinañ yëkkatiwaat beneen daan teg la ko yow mbër moom daan woowu nag ñu ci bari posé nañ question président bi wax ko ni ko mbër mu ndaw mi la wala mbër mu mag bi la wax nañ li nga xamante ne dañ ko doon tere ay mbër yi daan ko sol moo xam muy tere militaire ñu koy bàyyil ku ndaw ñu koy tere ku ndaw nangul ko ku mag photo yi nga xamante ne ay njël la mbër yi daan ko takk di ko indi ci làmb ñu ngi gis mu ngi ñëwaat ci biir làmb CNG bi wax na ci yëkkati na ci ay kàddu jëmale ko wax ko ci li nga xamante ni mooy tey ci réunion bi mais am na ci ñoo xamante ne yëkkati nañ ay kàddu wax nañ ni que ni CNG bi dañoo gis ni am nañ jàngat bu ñu def ni CNG bi tey boo fi ñëwoon ne leen président da leen a recevoir dafa am ñeenti promoteurs yoo xamante ni ñoom la ñuy fas yéene jël yóbbu leen ci président mu ko mel ni Gaston production Jàmbaar production nu mu tuddati Alburax Events ak yaakaar naa ni ñeenti promoteurs yoo xamante ni tey nee nañu bu président woote woon ci ñooñu lañ fay yóbbu kon dafay mel ni yeneen promoteurs yi nga xam ne dañoo dagg licence boolewuñu leen ci njabootu làmb te yaakaar naa ni nag mbaam gàtt na loolu waaye ci jur gi la bokk te ñun ñu fi nekk ñun ñëpp ku ci nekk développement wu làmb ngay xool ku ci nekk liy avancé loo làmb lay xool ku ci nekk bu làmb jëm ci kanam rek moom ngay xool kon nañu xool ku ci nekk lan lañ leen mën a jàppale ba jàppale li nga xamante ni ñooy promoteurs yi ñu mën a tëgg état surtout mu accompagner xale yi ndax làmb dafa metti bi ma déggee sànq président wax ni frais d'organisation bi jëm ci président CNG moo ko wax nee na frais d'organisation bi jëm ci làmb bi ci gën a bëri 375 000 la ñuy dagg promoteur bi te bu ñu ko daggee jox ko promoteur bi ci la ñuy fay juróomi arbitre ndax ñeenti arbitre la woon waaye léegi yokku na ndax VAR bi ñëw na léegi dañ ciy fay juróomi arbitre ñi nga xam te ni ñooy menace biir CNG bi yor entretien bi dañ leen ciy fay superviseurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci porte yi buntu par buntu ci lañ leen di fay waaye léegi ana kon état lan la defal làmb lan la defal promoteur yi lan la defal CNG yi ba promoteur ba xaalisu promoteur bi mooy fay ay superviseur biir stade mooy fay kii defar biir CNG bi kiy menace ak kiy nettoyer ak kiy liggéey mooy fay superviseurs yi ñooy fay arbitre yi kon loolu yëpp ci xaalisu promoteur bi lay jóge ana état kon lan la war a mën a jàppandi la làmb joo xamante ne tey amul sponsor làmb joo xamante ne tey amul budget boo xamante ne état da koy génne jàppale ko ñi nga xamante ne ñooy njabootu làmb joo xamante ne tey li ñuy wax saa su ne rek mooy biisu bi lañu état defal biisu bi moom la ñu jël defal ko njabootu làmb ne leen kaay leen suulante seen biir na gis nga bari na ay promoteurs yoo xamante ne tey ku ci tëgg làmb dimanche bi ci jot boo tëddee doo nelaw ndax làmb dafa metti moo tax yëkkati naa léegi benn kàddu wax ko benn promoteur ne ko yéen promoteurs yi nga xamante ne yéen a tëgg làmb waaj leen te xam ne incha allahu rabbi yéen ñii ñëpp ma gis déwén du ngeen tëgg ndax Mass Jolof Events yi jël na fi kàddu nee na dafa tëgg journée bu mag journée la tëgg moom promoteur la ci làmb ji gise bi 12000 francs la jaay imagine toi loolu 12000 francs le promoteur jaay ci billet stade gise bi moom la jaay billet yu 5000 yi mu ngi ci jaay 4000 xaw ma 5000 la ci jaay 5000 francs la ci jaay 5 billets la ci jaay yu 5000 imagine toi loolu après promoteur boobu tey nekk ci làmb ñu di góorgóorlu di nabi ëllëg boo yoralee mbër xaalis mu yóbbu la ci yoon sa yaag say mbokk yéenay sonn kon nañ leen xool nañ leen mën a jàppale waatal làmb en tout cas daal gars yi ñu ngi ci biir ñu ngi xaar bu ñu génnee ki nga xamante ne mooy porte parole du CNG bi muy Kandji production yan kàddu la mën a gaaral jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy njabootu làmb waaye en tout cas daal loo mën a xam mooy làmb aspect culturel bu bare ci wàllub làmb yàqu na amatul nga jugee ci géew bi dugg si stade jël say gàllaaj dem ci digg géew bi samp ko fa loolu dakk na amatul loolu moom dindi nañ ko léegi mbër bu dugg si stade boo yoree say butéel demal ci cimikaay bi nga samp ko fa amatul ménageur bi ngay àndal
moo xam entraîneur bi ngay àndal ngay jël butéel di ko jox mu la koy sotti wala mu nekk comme mu remplacer sa préparateur mystique loolu nee nañ amatul. waaw léegi loolu nag yëpp ñu boole ko tënk ko ne amatul ci làmb mooy aspect culturel bi nga xamante ni moom lañ doon xaar ci làmb mu ngay raaf. léegi nag bu raafee yéen ñi nga xamante ni yéen a daan ñëw stade yéen ñi nga xamante ni yéen a bëggoon làmb yéen ñi nga xamante ni bu ngeen daan ñëw da ngeen doon xaar dugg si mbër mi dugg si lagg dem gauche dem droite gars yi yuuxoo ñooñu gisatoo leen looloo taxoon ngay dagg sa bigee yow moom xam naa da ngay xaar li booy naan da ngay xaar ba jamono neex xam naa da ngay xaar ba jamono neex. kon nag fi mu toll nii gaa yaa nga ca biir ña ngay waxtaan baa ngay gën a wéy ci kanamee tuuti bu ñu génnee rek lépp loo xamante ne am na fi dinañ leen ko dégtal mbokk yi di leen jox dig daja ba ci kanam incha allah rabbi jërëjëf.